asalaamaaleykum mbokk yi am naa tañ ne mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo di leen xamal kat démb am nañ ay taw bët gànnaar réew mi fu mel ni Daaru Musi am nañ fa juróom-ñaar fukki millimètre ak lu tegal donc côté gox-goxaan yu bëri diggante Daaru Musi Kébémer foofu am nañ fa ay taw démb taw yoo xam ne yow am solo la ci wàllu mbay mi côté bët saalum réew mi comme ni ñu ko amee fan yëpp am nañu ay taw ci région de Ziguinchor bi ay taw yoo xam ne juróom fukki millimètre ak lu tegal par yenn saay la li gën a fees mooy taw yooyu ñu ngi koy xaar ba tey ci bët saalum réew mi mën nañu am ay taw yoo xam ni taw yu xaw a yemamaay la ñu am ci digg réew mi ba ci penku réew mi tey ji ci guddi jëm ci fajar tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey mais tàngaay bi fu muy gën a fesee mooy côté bët gànnaar réew mi ak penku réew mi ñu xool carte satellite bi ci Afrique sowu jant niir yi nu muy tëddee ay niir la ñuy am niir yoo xam ne daanaka du niir du amul doole noonu mais niir yi comme guusaay bi mi ngi fi ba tey mën nañu am ay taw par gox-goxaan loolu mooy waral neer la nga am gox-goxaan bi gox bi taw ak yenn gox-goxaan suñ comme li ñu amoon démb Ndakaaru parce que asamaan si niis na te guusaay bi mi ngi fi bu baax a baax a baax ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg lan la ñuy ràññeetle dañuy xaar ay taw yoo xam ne ci côté Bakel Tambacounda Kédougou mën a dem ba ci côté Kaffrine Fatick Kaolack ak Mbour ak côté Casamance bi tamit bu ñu taw yooyu nekk ci Mbour mën nañoo yéeg tuuti ci Ndakaaru par yenn gox-goxaan ci Ndakaaru ñu moom fa amee wis ay taw yu xaw a faible yoo xam ne du am doole naam parce que diggante Dakar ak Thiès asamaan su lëndëm la ñu am niir dina am doole lool bu ñu demee ba ci côté bët gànnaar réew mi nag diggante Diourbel Linguère ba Ndar ba Podor foofu asamaan su leer la ñu am parce que tekkaar la ñu am foofu lu ci bëri tàngaay fu muy gën a tuute mooy Mbour mu am ñaar fukki degré ak ñett fu muy gën a fese mooy diggante Ndakaaru ak Ndar mu am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar bu ñu demee ba ci côté Casamance foofu am ñaar fukki degré ak ñeent ak ñaar fukki degré juróom la ñu am ci gox-goxaan yu bëri ñu xool samedi bi nu muy tëddee tekkaaral bi dina xaw a am doole tuuti parce que boo leen xoolee tekkaar bi xaw na tekkaaral bi wàccaat na tuuti ci digg réew mi diggante Diourbel Linguère ba côté Podor ak Ndar foofu tekkaaral la ñu am asamaan soo xam ne leer na am naaj mais diggante Dakar Thiès asamaan su niis dañuy am daanaka na tey am tekkaaral mais asamaan su niis dañuy am ay Mbour lu mel ni Mbour tamit asamaan su niis dañuy am ay taw yu xaw a yem ñu ngi koy xaar ci diggante Fatick ak Kaolack côté Casamance tam ñu ngi fay xaar ay taw côté Tambacounda côté Kédougou ñu ngi fay xaar ay taw mais lu mel ni Podor foofu dina tàng lool parce que na am ñeent fukki degré ci bëccëg bi dina tàng bu baax a baax ñeent fukki degré rek benn ñu am ko diggante Ndakaaru Sédhiou Ziguinchor ba côté Podor ñu am fa côté moom mooy gën a fees donc ñu def benn taxaw seetlu tuuti ci tëralaayu nawet bi ci wàllu millimètre maanaam ba mu commencé ba tey fu mu yem tey ji mu nekk juróom benn fan ci weeru août fa ñuy gën a xool li nga xam dafa mboq lépp mooy fa nga xam ne millimètres yi mu taw bëreegul noonu boo diggante Ndakaaru Thiès Louga ba côté Podor taw yi foofu weesoogul ñeent téeméeri millimètres donc côté guddi itam boo leen xoolee bëreegul noonu fi maanaam fi vert clair bi foofu nag diggante ñaar téeméeri millimètres ak lu tegal am nañ ko ci vert clair bi vert foncé bi tuuti boo xoolee Linguère fan yi nga xam ne amoon na ay taw moo waral Linguère jiitu tuuti côté Bambey ak Fatick parce que Linguère xaw na nekk avance parce que mi ngi ci presque ñetti téeméeri millimètres ak lu tegal côté Casamance nag boo la xoolee Cap Skirring moo ëppagum Kédougou lu mu taw parce que Cap Skirring am na juróom-ñaar téeméeri millimètres ak lu tegal donc taw yu amoon doole tuuti amoon nañ ko ci Casamance bi ay taw yoo xam par benn bis dépassé woon na ñaar téeméeri millimètres loolu moo waral Cap Skirring jël raw gàddu gi pour le moment Ziguinchor tamit naka noonu am na juróom benn téeméeri millimètres ak lu tegal Kolda tegu ci Kolda mi ngi ci juróomi téeméeri millimètres ak lu tegal donc boo leen xoolee taw yi bu ñu jógee ci bët gànnaar bi jéeg tuuti ci la taw yi di gën a amee doole bu ñu demee ba ci bët saalum bi di ma si yéeg fa la taw yi di gën a amee doole bët gànnaar bi moo gën a néewagum pour diggante Ndakaaru ak Saint-Louis mais bu leen ko méngaleeg nawetu daaw bi nawetu ren bi def na am na doole lool parce que taw yi samp na bu baax ci réew mi yëpp donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam